jërë ngeen jëf mbokk yi kii mooy yaay xale yi maman ngi nii kii la Abdou Aziz Aly Ndiaye tudd sunu yaay moo ngi nii mooy sunu yaay jongoma barke alxuraan ñu koy ñaanal yàlla mu gudd fantu wér sa baay toj ñu réew mi gàmmu ren ngi xam nga ni VIP bi sa baay ko gàddu lan ngay wax. ñun ñëpp ñoo ko gisandoo li mu fi def si gàmmu bi vraiment on a rien à dire amuñu dara luñ koy wax dañ koy ñaanal yàlla rek li mu mën daaw mën ko ren yàlla na ko mën déwén xéewal bi yokk mu mën ko partager ak ñëpp comme ni mu koy defee nii vraiment lii moom ñëpp si kontaan parce que kër gi gis nga ni mu mel kër gi ni mu feesee nit yaa ngi lekk nit yaa ngi naan vraiment dañ koy ñaanal yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér parce que dundam am na njariñ torop mais en tant que jigéen nga gis sa maam Alima jigéen daan def lii sa maam Aly Ndiaye daan ko def tey sa baay di ko def est-ce que en tant que jigéen maman am nga xalaatu ëllëg si biir bu la yàlla defalee teraanga nga continuer li nga xam sa baay def ko daan pourquoi pas dañ koy continuer dañ koy tripler doubler ko ba mu ëpp incha allah parce que affaire bi day dem parce que luñ suñu maam def suñu maamaat def suñu maam def ko suñu papa def ko ñaan nañ yàlla ñun tamit ñu def ko affaire bi yokk daal mu du yam fii incha allah ay sëtaat lépp dañ koy continuer lii la daal dañuy ñaan yàlla bàyyi leen fi ba ñëpp fekkee ko tal ko incha allah léppay baax. yaa ngi ñaan yàlla teral sa baay boo amee xaalis. maa ngi loolu rek laay ñaan yàlla teral ko parce que ñun amuñu fayam parce que sama papa ñun yow mën a yow ñoo àndandoo dem màkk année bi passé si xale bu ndaw dañ koy ñaanal yàlla rek yàlla doolu xéewal bi suñu yéene si moom gën a yokku di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi daal ba mu fekkee lépp mu amuñu fayam mënuñu ko fay mais dinañ def le tout pour mën ko satisfaire li muy xaar si ñun yàlla bu mu xaadi yàlla bu mu am lu muy regretter si ñun ñëpp incha allah ñu koy ñaanal yàlla rek ñaan na ko fi yàlla bàyyi yàlla fay ko xolam ndax nit ku baax la nekk lu mu nekk sama papa rek moo tax mais nit ku baax la nit bu am yërmande la si doomu aadama ñu koy ñaanal yàlla rek yàlla na ko fi yàlla bàyyi. kontaan nga ci tur wi la sa papa tuddee yaayam. vrai kontaan naa si ma yaay waa kër gi yëpp maay seen yaay. c'est normal maa yaay xale yi kontaan naa si torop. mais Aziz xanaa li mu lay xoolee bëtu yaay tax mu bëgg la. waaw loolu day am parce que yaay dafa foor mu tuddee ma yaayam c'est normal mu bëgg ma.